No, man, hola, bari ci se di Touba kat. Sal amara. Wa lepp jaw. Lepp jaw. Nice kay. Nako so rew. Nice mo jom ni bay. Commissaire la jom. Commissaire. Waaw. Lo fay def? Suba. No boy, bul jow boy, tagal ma bay nu deme nonu. Dama def ba Dakar. Waaw. Ma jënd fa sama alal bu ser. Waaw. Ñew fi ñu satch ko tay. Xana wa legi mekul boy bi la satch won kërok yow. Mom la. Boy yow da nga yomb torop boy. Boy bobu da lay satch asu. Lool ma koy lijeënd boy. Nañ def, nañ dem. Walay gay tay bu neex ne bye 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 adama